bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siraatika al-mustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. assalaamu aleykum. tabaarakallahu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bésu barke bi. xam naa jamono ju nekk rek ñuy dellu di sant yàlla ci mbooleem ngëneel yi nga xamante ni moom la ñuy defal te mu bokk ca ngëneel yooyu moom yàlla mu may ñu fekke waaye mu may ñu itam ñu tal te muy ñaari ngëneel yoo xamante ni lépp li jaam bi di xëy di ko jëf rek dafay mën a fekk yàlla defal ko pour mu mën a am taxawaay ba mën a matal lépp li nga xamante ni rek mooy ay farataam ndax wàllu sant yàlla itim farata la sant yàlla farata la bokk na ci jëf yi nga xamante ni maanaam mooy jëf yi wane nit ki nekk na ci yoonu njub muy wàllu sant yàlla ci jëf yi nga xamante ni dafay firndeel nit ki nekk ci yoonu njub yooyu ci la bokk moo tax yàlla wax ni nañ ko sant ci mbaaxam ak yërmandeem sax mu ni jaam bi boo ma santee ma dolli la waaye loolu terewul sant yàlla nekk farata waaye la mu wax ni la in shakartum la azidannakum waaye wala in kafartum inna azabi la shadid moom yàlla mu ni jaam bi daal boo ma santee ma dolli la ci ngëneel yi nga xamante ni moom laa la defal te mu nekk ay ngëneel yoo xamante ni jaam bi mënu ko sax lim rek ba dajal ko noonu la ko yàlla waxe ci alquran ni ko boo xëyoon di lim ngëneel yi nga xamante ni moom la sa borom defal di nga lim ba sonn waaye doo ko mën a dajal. loola tax mu ni ko nag boo bokkee ci ñi nga xam ni itam du ñu sant yàlla ñooñu yàlla mbugal la leen dencal kon sant yàlla farata la te comme niñ ko waxee mu bokk ca jëf yi nga xamante ni wala nga ni màndarga yi nga xamante ni mooy màndarga nit ki nekk ci yoonu njub te muy saraatal mustaqim li nga xamante ni noonu lañ ko indee ci alquranul karim ci fatihatul kitab jaam bi di ñaan yàlla teg ko ci yoonu njub mooy jullit bi wax ihdina siratal mustaqima nga ñaan yàlla teg la ci yoonu njub maanaam ñaan boobu ngay ñaan nga xamante ni dafa war a dellu taxawee aussi cadre zikr ñaan boobu itam dafa bokk ci màndarga yi nga xamante ni dafay wane nit ki tegu ci yoon boobu mooy ñaan bi ngay ñaan yàlla teg la ci yoonu njub te muy lu dëggu itam nga xamante ni dëgg ba mu dëggu ak yëg-yëg ba nga ca am moo tax muy taxawee cadre zikr te cadre zikr boobu moom la ñuy wax ni ci màndarga yi nga xamante ni mooy màndarga njub yi ci la bokk waaw muy zikr boobu ndax itam nga alquran wax na ni julli dafay tere nit ki def loo xamante ni lu ñaaw la waaye di ko digal def loo xamante ni aussi lu baax la yàlla wax ni dimension bi nga xamante ni nag mooy dimension ba gën a kawe mooy dimension zikr ba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar maanaam tey ji ki nga xamante ni mooy ki fonk julli respecté ko di ko defee na nga xamante ni noonu la ware ñu ni julli boobu daf koy tere def lu ñaaw xam nga kon daa ci gis ni mi ngi koy teg ci yoonu njub waaye bu dee itam mu nga koy digal def loo xamante ni lu baax la ba léegi mi ngi koy desal ci yoon boobu nga xam ni moom la ñaan yàlla ni ihdina siratal mustaqim yàlla teg ko ci wala zikrullahi akbar
mooy julli ba nga xamante ni fexe nga ba boo koy julli mu am mat boo xamante ni dana ko mat ba mën a am lu mu représenté ci kanamu yàlla. mooy julli ba nga xamante ni la ñuy wax ni bu ko nit ki jullee du bokk ca ya yàlla di wax ni kat ñii mooy ñi sànq seen julli. alladina hum an salatihim saahun mooy ñi nga xamante ni bu ñu jullee ba pare duñ leen limaale ci ñi sànq seen julli. kon loolu cadre bu am solo la mooy nit ki fexe ba dina julli waaye dana fexe ba julli bi nekk benn zikr boo xamante ni heure bu koy def rek dana ci am yëg-yëg boo xam ni yëg-yëg bu mat la. dana ci am yëg-yëg boo xam ni yëg-yëg bu mat la te yëg-yëg boobu nag ki tegu ci yoonu njub moo koy mën a am. moo tax boobu aussi nekk ci mandarga boo xamante ni mandarga bu am solo la. leneen la nga xamante ni dana ci ñëwaat comme mandarga njub dañuy wax ni mooy wàllu tuub bi nga xamante ni nit ki dana ko def te muy tuub boo xamante ni tuub bu dëggu la tuub bu sincère la comme ni ko alquran indee ni tawbatan nasuhan muy tuub boo xamante ni bu sincère la te waxoon nañ ko mooy tuub boo xamante ni matal na charte yi nga xamante ni mooy charte tuub bi matal na charte yi nga xamante ni mooy charte tuub bi nga boo demee ci Laxdari ba sax dañ lay wax ni la charte yi mooy kat nga réccu li nga xamante ni moom nga weesu woon ca bàkkaar ba ngay tuub waaye nga am yéene doo ca delluwaat ñu ni la loolu moom mooy charte bi loolu moom mooy charte bi an nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda ila zambin maanaam nga réccu la nga xamante ni moom nga jëf ndax nit ki tooñ yàlla nit ki nga xamante ni def na bàkkaar bu dee tuub dafa war a réccu li nga xamante ni moom mooy la mu tooñe su ko defee nag ba ca topp mooy mu am yéene maanaam mooy mu am intention boo xamante ni intention bu dëggu la ni loolu kat mu juumoon def ka fas yéene wu ca delluwaat waaw beneen ba nga xamante ni moom lañ indi woon te muy dellu si ci maanaam tooñ boo xamante ni da nga ko def sa diggante ak sa moroomu jullit ñu ni beneen charte ba cay teguwaat muy nit ki fexe la mu tooñoon mu jéem a corriger loolu waaw kon bu dee diggante nit ki ak moroomu nitam moom tuub ba muy tuub dafay am beneen charte bu ci dolleekuwaat mooy la nit ka tooñoon daf ko war a jéem a réparer waaw maanaam nga jéem ko corriger bu doon tey jii dafa mel ni xaalis boo xamante ni da nga ko jëlaloon nit la balaa ngay tuub di jéggalu ci loolu da nga war a jël xaalis ba delloo ko ba pare loolu moom mooy toor bi waaw nga xamante ni da nga ko war a corriger bu doon loo xamante ni lii maanaam nit ki da nga ko waxal loo xamante ni lu dëgguwul la mu ngi mel na nga diffamer nit ki waaw maanaam nga yàq deram wala yu ni mel loolu pour nga corriger ko il faut que nga dellu jéem a defaraat deram waaw ndax yaa ko yàqoon kon foo nga delluwaat ca béréb ba nga waxee woon nga dindi loolu kat wax ni li nga waxoon moo jaaduwul su ko defee nag nga dellu sa nit ka itam jéggalu ko loolu moom mooy wàllu réparer erreur bi nga xamante ni moom nga defoon te muy dellu si comme beneen charte boo xamante ni dafay tegu ci cadre tuub waaw loolu pour fàttali la rek wax ci cadre bi nga xamante ni ay mandarga la yuy ñëw ci wàllu njub ay mandarga la yoo xamante ni dafay ñëw ci wàllu njub waaw yi nga xamante ni yëpp dana ca tegu muy wàllu jihaad ba nit ki di jihaad waaw ci yoonu yàlla loolu yëpp ci wàllu njub lay dellu si ndax li nga nekk dëggu na dëgg bu la jaral nga def ci loo xamante ni lii jihaad la loolu yëpp ay mandarga la si moo tax jullit bi ñaan yàlla tekk ci yoonu njub yooyu ay mandarga la ci moom yooyu ay mandarga la ci moom yooyu ay mandarga la yoo xamante ni taxawaay bu mu ci war a am la su ko defee nag wàllu njub boobu nag source ba nekkul lu dul loo xamante ni lii alquranul karim la ak sunna yonent bi alquranul karim ngay jël mu nekk source bi nga xamante ni mooy source guidance bi alquranul karim la ak sunna bi nga xamante ni moom la yonent bi indi xam nga de manière naturelle rek ci ni yàlla bindee nit ki jox na ko ay facteurs yoo xamante ni facteurs yu koy desal ci cadre njub la ndax mooy nit ki yàlla jox na ko xel waaw nit ki yàlla jox na ko xol jox na ko ruux boo xamante ni benn bu ci nekk élément la bu mën a tax nit ki mën a def saytu waaw ndax xel mi nga yore xam nga xel mi mën nga ci def saytu ci xool lu baax ak loo xamante ni baaxul nga jàngat ka ci kon boobu ci source bi nga koy boole su ko defee xel moomu tamit ngay utiliser pour mën a xool noo jariñoo alquran pour mën a xool noo jariñoo li nga xamante ni moom mooy sunna yonent bi
loolu ci source de guidance bi la bokk waaw nit ki yàlla bind na ko waaye bàyyiwu ko ak boppam comme li ñuy wax yàlla diine bi nga xamante ni moom yàlla moom la revendiqué ni moom la agréé te muy diinal islam inna diina inda allahi islam diine bi nga xamante ni moom la yàlla agréé jaral na yàlla mu tànn ay yonentam lu mat 313 yónni leen pour ñu indi explication nit ki lan moo waral li nga xamante ni moom mooy dundam maanaam ci biir dund googu lan mooy li nga xamante ni moom la ci yàlla légiféré lan la ci yàlla namm pour mu doxale noonu loolu jaral na ko yàlla moo tax it mu wax ni képp koo xamante ni rek jëm nga wut beneen diine boo xamante ni bu dul diine islam la loolu yàlla agréé wu ko wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil axirati min al xaashirin koo xamante ni fexe nga wut beneen diine boo xamante ni moom bokkul ak diine bi yàlla agréé te muy diine islam mu ni kooku boo ñëwee ëllëg ci ñi perte ngay bokk moo tax ñu ni loolu nag jaral na yàlla mu indi ay yonent jox leen kàddoom moo tax yonent bi yàlla wax ko ci alquran ni na wax jullit yi ni leen moom mooy yonent yàlla bi mooy le messager d'Allah qul yaa ayyuhan naas inni rasulillahi ilaykum jaami'an ñépp ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi man maay messager bi nga xamante ni man la yàlla yónni ci yéen mu dajale ñëpp ndax avant muy ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na yàlla yónni yeneen yonent ñu ñëw yore même kàddu googu nga xamante ni mooy jàngale laa ilaha illa allah ñu ñëw jàngal jullit bi comme nuñ ko waxee yan mooy loi yi nga xamante ni moom la yàlla légiféré ni yii nañ ci doxe lan mooy sabab bi nga xamante ni moo tax yàlla bind leen ni mu ko indee ci alquranul karim ni bindul nit ak jinne yi lu dul ngir ñu di ko jaamu bindal nit ak jinne yi lu dul ngir ñu di ko jaamu kon fexe na ba tënkal nit ki li nga xamante ni mooy li yéeneem war a matalew maanaam fexe na ba tënkal nit ki li nga xamante ni lii bu xëyee di jëf rek yéeneem ci cadre boobu la koy delloo te muy la muy jëf da koy jëf pour jaamu yàlla ndaxte jëf yi naka xadis ba inde ni jëf yi ña nga leen di valider selon seen intention innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa kon jëf bu nekk rek benn intention ba nga xamante ni moo nekk ca gannaawam jëf boobu la muy tollool mooy la intention ba tollool les actes ne valent que par rapport à leurs intentions li nga xamante ni mooy jëf yi lan mooy seen validité ñoom pour ñu mën a baax ca yéene ba lay dellu si moo tax jamono ju nekk nit ki kon war a sellal li nga xamante ni moom mooy yéene hadis la boo xamante ni maanaam authenticité am mbooleem bu kuy borom xam-xam rek da nga ci ànd waaw ndax la mu ëmb ci wàllu njariñ moo tax ñu ni kat gis nga jëf yi ña nga leen di natt ca yéene yi nga xamante ni moom la ñu àndal moo tax bu nit ko jógee di jëf rek war na jël benn moment boo xamante ni mooy moment wu sellalaat yéene te boo jëlee jaamu yàlla yi nga xamante ni moom ngay def yëpp farata ba ca jiitu yéene ba lan lay wax waaw boo jugoon di julli la nga xamante ni moom moo cay farata bu njëkk mooy intention ba maa intention julli bi kon boobu dafa war a nekk loo xamante ni lii da nga jël benn moment pour sellalaat ko da nga jël benn moment boo xam ni moment d'attention lay nekk pour mën a sellalaat yéene boobu ndax lépp ci la tegu jëf ba ngay jëf validité am mi ngi tegu ci validité yéene bi nga xamante ni moom nga ci am est-ce que yéene la boo xamante ni pour sell la est-ce que la ngay jëf kat yàlla moo tax est-ce que nit ka la muy jëf yàlla moo tax est-ce que la ngay saraxe yàllaa tax est-ce que la ngay joxe loolu yàllaa tax ndax bu yàlla taxee rek benn mbir la boo xamante ni kenn xamul nu mu toll ci ngëneel waaye fekkee nit ña rek a tax kooku pertement rek lay jur ndax la nga ca xaaroon ci nit ña mooy nit ka jug di joxe la muy joxe mën na nekk ay 1000 francs mën na nekk ay 10 000 mën na nekk ay millions la mu bëree la mu cay am moom mooy la nga xamante ni moom la ci yéene ndax dafay joxe rek pour nit ñi ni kii kat ku tabe la ku baax la rek boo ñëwee yàlla ni fay bi kat mooy nit ñi waxoon nañ ni da nga baax loolay sa fay waaye bu fekkente ni da nga ko jëf kat pour dimbali nit ñi te yàlla tax kooku yàlla moo lay fay
kooku yàlla moo lay fay ndax li nga jëf da nga ko jëf te yàlla tax moo tax mu ni ña nga xamante ni ñoo doon jëf rek moo xam dañ doon saraxe moo xam dañ doon jëf yoo xam ni dañ naan jëf lu baax la sax te fekk na appréciation nit ña rek lañ ci doon wut bu ñu ñëwee yàlla daf naan leen dem leen ci nit ña ngeen xool ba xam mën nañ leen fay dem leen ci nit ña ngeen xool ba xam nit ña mën nañ leen fay te nit ñi mënuñu la fay rawatina boo ñëwee ba bis penc waaw foofu yàlla moo la mën a fay nga jariñu mais nit ñi duñ la fay moo tax mu ni bu ñu ñëwee dafa naan leen idhabu ila alladina kuntum tuaduna bi amalikum hal tajidu indahum jazaan waaw ngeen xool ba xam rek ñooñu bu ngeen demee ci moom daan leen mën a fay moo tax erreur la ngay jëf loo xamante ni rii rek yaa ngi koy jëf te fekk na saytuwuloo yéene ba nga xamante ni moom nga ca war a am waaw même su fekkonte ni yéene woon nga leneen sax moment ba ngay taxaw li ñuy wax maanaam sellalaat yéene ba moment bu crucial la waaw moment bu crucial la boo xamante ni nit ki dana ko jëlaat pour rek sellal yéene bi nga xamante ni moom mooy yéene ba mu ca war a am waaw te muy lu am solo moo tax xadis boobu boo xoolee bindkat yi nga xamante ni dañuy bind sax ci wàllu fiq ak yu ni mel nam mën nañ ci lu bëre di ko commencé ñoom seen ay téere waaw ñu ci bëri nam nañu di ko commencé seen ay téere parce que dañuy yëg ni foofu la base bi nekk waaw mooy ñu wax ni innamal a'malu bi niyyati wa innama li kulli imri'in ma nawa waaw te muy xadis boo xam ne authenticité ñoom ñëpp a ci d'accord waaw ñëpp a ci d'accord nekk loo xamante ni Omar ibn Khattab moo ko rapporté waaw waaye boo ko jàngatee rek saytuwaat ki da ngay gis ni lu am solo la ci loo xamante ni lii luy defar dund jullit bi la waaw ndax nit dana jëf rek ci xadar nit dana jëf ci xaal nit dana jëf rek ci xët-xët waaye fekk na jëf bu ca nekk bu taxawoon xool avant mu koy jëf la nga xamante ni kii kat mooy la ko cee jëriñ rek mën na jëf loo xamante ni lii lu rafet la waaw mën na jëf loo xamante ni lu rafet la ndax nit danañ la tooñ tey jii nga bëgg fayu bi ngay fayu pourtant peut-être pour mettital nit ki rek nga si jublu waaw waaye boo xooloon ni fayu boobu ngay fayu nga toog xalaataat ni muñ bi ngay muñ moo ko ëpp fay kon di nga jéggale sax waaw di nga jéggale waaw moo tax alquran da ngay wax ni buñ la tooñee mën nga fayu kem lan la tooñoon maanaam lu tolloo ak lan la tooñ waaye boo muñee loolu moo gën waaw parce que yàlla muñkat yi la àndal inna allaha maa sabirin ndax yàlla moo dàq muñ ñëpp waaw yàlla ba mu bindee nit ñi ba léegi bés bu xëy ni ña ngi koy tooñ kenn xamul nu mu toll waaw mu ni leen maa ngi leen di xaar ci benn bés boo xamante ni bu ngeen ñëwee yéen ñëpp dinaa leen àtte waaw inna ilayna iyabahum summa inna alayna xisaabahum waaw mu wut benn bés boo xamante ni kenn ku nekk dana la àtte nag waaw moo tax ñuy wax ni gis nga bis boobu yàlla dana àtte nit ba mu mel ni nit kooku rek la yàlla bind waaw loolu aussi si patience am lay dellu moom yàlla waaw loolu ci muñ bi mu muñ lay dellu waaw mooy ñu ni kenn ku nekk boo ñëwee yàlla dina la àtte xanaa ba nga yaakaar ni yow kese la yàlla bind waaw te bind na ay milliards de personnes bind na ay milliards ci ay jinne bind na ay malaayika ku nekk yàlla bind na ko bind na xeet yoo xamante ni nit xamu leen bind na ci yeneen xeet yi ñoo xamante ni ñoom tamit xamuñu ni yeneen existence ñi ngi am loolu di wane grandeur am moom yàlla waaw grandeur boobu itam dafay dellu si ci muñ bi nga xamante ni moom la mën a muñ moo tax ku ko am comme jikko da ngay yëg ni am nga jikko boo xamante ni kat jikko yàlla la waaw te muy lu jafe waaye loo xamante ni lii lu rëy rëy la lu rëy la ci vertu yi nga xamante ni jullit mën na ko am waaye ñu ni rek wàllu yéene boobu nekk na mbir boo xamante ni mbir bu am solo la waaw ci bépp acte boo xamante ni rek nit ki taxaw na pour jëf ko waaw comme ni ñu ko waxee ni les actes ne valent que par leur intention waaw te kenn ku nekk nag la nga xamante ni moom ngay am comme rétribution mooy la nga xamante ni moom nga am comme yéene waaw nit ku nekk la ngay am comme fay mooy li nga am comme yéene waaw kon loolu lu jar di bàyyi xel la waaw loolu lu jar di bàyyi xel la xëy na nag nit parfois moo dul am attention boobu que lépp lu muy jëf rek foo mu def taxaw seetlu waaw lépp lu muy jëf rek mu def taxaw seetlu loolu nit ñu bëri amuñu ko maanaam dal boobu ñu bëri amuñu ko waaw dal boobu ñu bëri amuñu ko waaye itam lu baax la waaw ndax ñàkk dal dana dugal nit ci loo xam ni lu ci ëpp bu génnee da koy regretter waaw ñàkk dal dafay dugal nit parfois ci loo xamante ni bu génnee rek daf koy regretter waaw daf koy regretter moo tax sellal yéene nag moo fay dimbali nit waaw sellal yéene moo fay dimbali nit waaw ci cadre boo xamante ni comme ni mu ko waxee cadre jàmm yàlla la moom mu nekk fa loo xamante ni lu crucial la waaw mu nekk fa loo xamante ni lu crucial la kon yooyu da nga koy gis comme ni ñuy waxee rek ay mandarga ci wàllu njub waaw dañ koy gis ay mandarga ci wàllu njub waaw leneen li nga xamante ni moo ci des daanaka da ngay wax ni lii rek ay panneau la waaw
mooy njub bi nga xamante ni nit ki xàmme na ko ci li ko yàlla defal naturellement mooy mu jox ko xel waaw jox ko xol jox ko ruux waaw lu nekk rek war na mën a dem taxaw seetlu ko ak li nga xamante ni lii yàlla moo ko dimbale ci alquranul karim ak li mu révélé ñi nga xamante ni moom mooy ay yonentam waaw ak loo xamante ni nag yàlla da koy dimbale maanaam à part ki nga xamante ni mooy góorgóorlu ci yoonam waaw ki nga xamante ni moom mooy góorgóorlu ci yoonam waaw yooyu yëpp bu delloo ba nga tënk ko da ngay wax ni njub la wala nga wax ni lii kat leer la wala nga wax ni lii kat xëy na téere boo xamante ni bu ñu mën a delloo si ca nit ñi nga xamante ni ñooy borom jub ya la waaw kon loolu mooy li nga xamante ni jullit dana ko jariñoo waaw loolu mooy li nga xamante ni jullit dana ko jariñoo ndax buñ nee wàllu njub comme niñ ko tënkee loolu indi nañ ko ci wàllu alquran ak wàllu sunna ak li nga xamante ni yàlla dimbalee ni ko nit ki waaye buñ nee wàllu lumière kooku ñu ngi dugal benn apport boo xamante ni nit ki mi ngi koy delloosi ci wàll ba nga xamante ni mooy na mu sàmme xolam ak ruuxam waaw mooy na nga xamante ni noonu la sàmme xolam ak ruuxam waaw ndax nit dana toll ci sellte foo xamante ni comme nañ koy waxee bu ñu bëggee mandargal saalixiina yi ni kii kat dem na ba yàlla moo nekk loxam yàlla moo nekk tànkam kon toll na ci sellte foo xamante ni la muy jëf yëpp fexe na ba yàlla ànd ci waaw la muy jëf yëpp fexe na ba yàlla ànd ci waaw wala ñu ni kat loolu dellu na ci benn téere boo xamante ni kat téere leer la maanaam téere boo xamante ni ka ko bind lam ca def yëpp defu ci loo xamante ni rek luy sànq nit la mais lam ca def lu dëggu la parce que lu ko yàlla jox baaxee la ci xam-xam waaw lu ko yàlla baaxee la ci xam-xam moo tax ñi yàlla di weddi ci cadre boobu la leen di indi waaw nga gis sax mu ni koo xam ni dafay woote appartenance am ci wàllu diine te fekk na amul ci ñett yooyu benn waaw maanaam amul leer amul njub amul téere boo xamante ni moom la mën a wax ñu delloo ko ni lii kat ci wàllu leer lay dellu si waaw wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir kon da ngay gis ñetti panneau yoo xamante ni affiché na te benn bu nekk dana delloo nit ki ci li nga xamante ni lii mooy jaamu yàlla bu valable jaamu yàlla bu valable loolu yàlla tënk ka loolu yàlla tënk ka nga gis ca wàllu njub waaw ñu tënk ko ci cadre boobu naka alquranul karim la nga xamante ni yépp nan la nit ki war a taxawee ak moom ndax tam bu dee da nga nekk jullit yow sa constitution mooy alquran question yi nga xamante ni moom nga am di ko poser réponse yi ci alquran la nekk te xanaa da nga koy mën a lire xamal ko sa bopp wala yàlla dimbali la nga daje koo xamante ni kii moo la ko mën a jàngal ca kéem la nga xamante ni moom la ca xam waaw ak li nga xamante ni moom nga taataan ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li nga xamante ni moom nga roye ci moom ndax moom la yàlla tànn def ko modèle bi nga xamante ni moom la jullit bi di roy ci jikko yi ko yàlla tabaxe yépp te muy jikko yu rafet ndax yàlla moo ko tànnal boppam tabaxeel ko waaw yàlla moo ko tànnal boppam tabaxee ko jikko yooyu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dellu si ci cadre njub bi wala ñu ni lii kat wàllu leer la ndax alquranul karim doo ko jël rek mu nekk benn leçon boo xamante ni da nga koy jàng mais dafay nekk aussi benn lumière boo xamante ni da nga koy dund dafay nekk aussi benn lumière boo xamante ni da nga koy dund ndax daw indi nañ ko sànq ci cadre zikr waaw ci cadre zikr ni ngay fàttalikoo yàlla waaye ni ngay yégee li nga xamante ni lii kat moom mooy dëgg waaw ni ngay yégee ni lii moom mooy dëgg bi nga xamante ni moom la yàlla jox moo tax nga koy tudd ci wàllu tasbih di tudd yàlla waaw tudd boobu nga koy tudd nammuloo ci ludul ngir mën ko jege tudd boobu nga koy tudd nammuloo ci ludul ngir mu boole la ci ñi nga xamante ni moom daf leen tànn